ar sa bop ar ñu la jégué faga rogan faju diglay nan ko jafé ar sa bop assalamu alaykoum chers internautes man la ousseynou gay ñu gën xam ci as mais président conseil de quartier bu sa djuggé nekk jangale kat feulé ci sem bu bari bëggono waxtaan nak yeen si mas ma nga xamantene mo dugu ci rew mi bobu xlegi amna ñaar wéx waxtaan ak yeen nak si walu prévention ak sensibilisation ci rawati nak fi ci barki babul ba jofé ko message bi dafa clair wel ñongi ñaan corona dem ter waru ñu xaja donc chers internautes wala fi dañ na wop ba nga xamantene kenn amul garabam moy tu ko mu ko te li di covid 19 borom xam xam yépp ci aduna war ko kep ba mu génné ba tay gis ñu garab ben garab de mom lañ gis muy moytu fexé def lepp ba fébar bi ba ñu dal ci sa xam lolu nak li ci mëna jappal rek moy respecter les mesures barrières yi nga xamantene mom la wa keur docteur diglé benen bi moy war nañu mëna jël ay matuway yi nga xamantene war nañu mëna ñak suñu dëkk bi di barki parce que dama gis né fan yi passé yépp ñu ngi dégg malheureusement ay cas communautaire yi nga xamantene ñu ngi tourner aux alentours de barki notamment à Rufesque à Sangalkam wala Mbam Bilor wala Jamñajo popo ba Dakar té fofu yépp ay nit dañ fay joggé di dugg ci barki ay nit du joggé barki di dem fofu may laaj est ce que fofu amul ay risque yi nga xamantene soit nit dina joggé fi dem jël ji virus bi ak ñu ko malheureusement wala bok nit joggé ci fofu andi na virus bi donc may ñaan comité de réponse ba nga xamantene mom mo nek fi ci dëkk bi que na ñongal sen liggé gëna veiller à ce que na nga xamantene mom moy virus bi ko importé dugal ñu ko fi ci suñu communauté barki donc limay waxat encore moy sensibilisation dañ ko warone def avant ñu koy def pendant waye nak nañ ci gëna taxaw lima sétlu ay wa barki yu bëre dinañ ko nangu ak man biñu virus bi ci kay dugg ci dëkk bi fi muy vraiment le 2 mars ñepp dañ joxon ku nekk wuti saabu eau de javel commencer texte buntu ko ci raxasu mais tay buma doxé yu bëri dafa melni habitude yoy ñu koy perdre fi mëna dal fi melni benen mode mo jox moy mode masque effectivement masque amna solo lol surtout bu fekke dañu wara taxaw fa nga xamantene moy ay leader groupement parce que nak le ministre de l'intérieur mom moñu ko exiger donc koku ñu nang ko ñu bañ ko dañ ko wara def alors ñu ngi aussi ñaan askan bi que ne ñu fexé ba la nga xamantene moy geste yu ñu doon def demb te raxasu ñu ay loxo nañ koy def ni ñu moytu aussi dajelo bi toujours ñu wax ko chers internautes ñu ngi ñaan encore ñu gëna respecté li ñu wax geste barrière yépp distanciation sociale ci bok manam téma di sori wo ñu ah benen bit ak problème discipline la ci ñaan de xana ñu gëna respecté la nga xamantene moy couvre feu bi tam ci kaw da nga xamantene day commencé tous les jours de 20h à 6h du matin bolo mon ko gar du ma la yeur man de ci de ko do yi frère ar sa bop ar ñi la jégué tamit effectivement nak ici à Barni le maire a ñi nga xamantene ñom ñoo nekk ci comité communal de riposte bi ñu ngi def ay djéggo yu am solo parce que buma gissé ci les endroits publics yu melni marché central bu Barni effectivement amna ko fa nekk yor gel di joxe mais nak ñu jangale kat yi dañu wax souvent le mot efficience lañu gëna utiliser manam li ñu giss lu bari moy ñi nga xamantene peut-être mënon nañu wut ben siwo ba nga xamantene par exemple mëna am ndox ñu sey raxasu di fa def les mesures d'hygiène nga xamantene mom lañu war def avant ñu alors mais comité communal bobu dafa law ay banxasam ba ci souf ba dans les quartiers mais malheureusement dañ gis na comité communal de riposte yi nga xamantene wala bok comité de quartier de riposte yi nek ci quartier luñu warona def ci liguey dafa melni liguey bi dafa dess dafa soxé donc ñu ñaan ñi nga xamantene ñom ñoo nek dans les quartiers ñom ñoo wër gëna nek ay avant-gardistes ñu wër gëna taxaw ciamar lo ak xébar bi xex febar bi ñu daan fex mbokk yi ma ngi ñaan li nga xamantene moy coronavirus yalla nan nañu ubb fi ci bal yalla bu fi dëkk yu mu nekk ci Sénégal yépp rawati na ñi nga xamantene ñoy suñu ay dëkkando muy wa Tengue Sangalkam Mbam Bilor ba Jamñajo Dakar ñu ñëpp partout dans le Sénégal yann na leen yalla dakkal febar bi ñu tëdd aussi wop bi yann na leen yalla yekki febar bi yann ko yalla dakk ci aduna bi dakk ci rew mi dakk partout dans le monde ci tragé Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bokay ma leen di balu ak leen balu ak ci wër bu tedd bi di ñaan yalla bo leen balu ñu ci prendre rendez-vous une prochaine fois merci le bena aduna bilay jago yatuna